jigéen am na sañ-sañ yëkkati kàddu gi jàngal sama lakkal. bu ñu seetee sharia day daal di gis ne jigéen yëkkati kàddoom islam dana ko tere ba jël du noonu liqaam it dañu ne bu fekkee ne liqaam na ndànk rafet na waaye sant ñu ko mu liqaam ci kaw lépp bu jàng alxuraan noonu lay suufere baat am na ci wala maaw yi mag yi réew ci nit yàlla ñi di borom xam-xam loolu di koy waar koo xam ne am na koo xam ne ba mu ñëwee Ndar te ñuy jàng di xasida am ci borom xam-xam yi nekkoon ci Ndar dikk ko yow de yaa ngi def ci islam loo xam ne ndax ñii yow lañu ànd ci yow lañu aju jigéen léegi ñu ngi yëkkati seen baat te yoon tere na ko daf ne ko wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu mu jógee gàddaayee Makka jëm Madina bi nga xamee ne waa Madina ñu ngi koy topp jigéen ña yoroon tabala yi tëgg naan tala al badru alayna min saniyati al wadaa'i wajaba shukru alayna ma daa lillahi daa'i ayyuha al mad'uus fina ji'ta bil amri al mufaa'i ji'ta sharrafta al madina marhaban ya xayra daa'i jigéen lañu woon wala góor dafa ne fat tontuwul wala moom naka la ko daanee wala boog bu daanoon yëpp tontuwul tegaat ca leen na ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom lépp lu ñu def ci kanamam mën si jaa wax dara da daal di mel ne masala bu muy wax kay maxt bi ñu ko laajee imam Malik daana lañ ko laaj ab laaj mu toog weer soog a tontu wala mu toog ñetti weer soog a tontu bi ñu ko laajee mu wéyee de tontuwul ba tey fuqahaa yi di bind naan muxtasar Cheikh Khalil war a wax ko fi kay maxti ñenn ñi bari teggin di koy firee war a wax ko fu taxawaay ba fi kay maxti nekk fi kay maxti ñenn ñi naan war a wax fu gat ba ku ñu bëgg wax ne moo gat mooy imam Malik fi kay maxti lii kay maxti derew mbaam la wala fas ñu ëwee ko bonk jaaji ñu ne sax waa yàlla ji la saaba yi daanañ ko xeexee rangoo ci jaaji def ko ci mbaam mi di ko julliwaale lu saxaaba yi daan def kenn mënu koo dingal te itam doon fas ak deru baab wax dëgg yàlla laabul maa di tontuwul da nga am masala yu mel noonu yoo xam ne alim bu jóg rek ku ci nekk ak nañ ko xalaatee masala mooy masala ijtihaad suñu borom santul ci ne na jot la ma neex ndax mënu koo xam waaye na def li mu mën a def lépp bu defee mun na def ne nun ku ñuy julli bu ñuy julli sant ñu ndax suñu jubli ne dem màkk ci kaaba gi ndax mënuñu ko waaye nañ def suñu kem kàttan ci jéem a dàq kaaba gi am na nag ñoo xam ne ñoom ñi nga xam ne ñu ngi gis kaaba gi ñoom sañu ñu julli mu mooy ko tuuti masala boobu de noonu la demee